ahlan bikum parti Pastef bu Ousmane Sonko fa ñoo bind ab leetar bu gudd jox ko waa société civile bi ak kuréel yi nga xam ne fa ñu xeex ak yelleefu doomu aadama fa ñoo bind ca biir leetar ba mboolem loo xam ne nguuru njiit réew mi Macky Sall mi ngi koy teg ca seen kaw te du dëgg du yoon ñu yeggee leen ko yaaw seetal fa ñoo ñaawlu jàpp gi ñu jàpp militant Pastef yi ña ca bokk fañ leen di napp ni kuy napp jën rek bët bu set nga dégg kuñ ca jàpp tëj kaso ñu ne dee tawaay nguur gi fa leen di xupp fa leen di xoqatal fa leen di toroxal fa leen di fitnaal fa leen di métital fa leen di jaay doole ñu ne dee tawaay fa am ñoo xam ne fa ñuy tëkk waa Pastef yi ne fañ leen di rey am ñoo xam ne fa ñoo wax Sénégal yëpp di leen dégg ne Ousmane Sonko fañ ko war a rey te ñoo ñëpp yoon deful leen dara ñu ne dee tawaayati fañ leen di xaayee ñu amal daje ci wàllu politique fañ leen di xaayee doxub ñaxtu fañ leen di xaayee ay meeting lenn ca leetar ba ma nga ca témoin yi ne kaay indépendant yi ne kaay na Pastef kay fa ñoo jéebaane njiit réew Macky Sall ca tribunalu ak yelleefu doomu aadama yi ña koy sàmm ña ngay ñaawlu jaay doole tëkku ak ray fitna giñ leen di teg ci réew mi te dara waralut ko lu may fa ñoo farak Sonko rek Vox Populi na ñoom koy leetar biñ bind fa gudd lool mboolam luy méttital ak lu jaar yoon li leen nguurug njiit réew Macky Sall di teg bind nañ ko fa Birame Souleye Diop ak ñam àndal ñaawlu nañ ko ba ca kanam yàlla bokk na ca lañ ñaawlu ne nañ nguur gi fi mu toll nii mi ngi leen di teg lépp lu mën ci ay pexe ak méttital ngir fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci wote yi di ñëw 2024 te loolu kenn du ko nangu ci réew mi turbine yéen a kaay na leen 65 doomu aadama ya ñu teg loxo ca mitin ba amoon ca Mbàkke na leen wóor na ñoom ñëpp gaa yi kaso lañ leen jëmee fañ leen di tëj libération na ko 65 yooyu am na ca ñeent ñoo xam ne ay elew lañ 24 heures yéen a kaay na ko moo taxit école ya nekk Mbàkke elew ya fa ñu amal geraw ngir ñu bàyyi seen naataango yooyu ñu teg loxo lu ko mooy kenn du fa jàng ba tey libération ne am na keneen ku gaa yi teg loxo démb Assane Gueye ñu gën koo xam ci Azoura Fall ci farandooru Ousmane Sonko yi la bokk Pastef Kaolack ndangaan la dëkk ab bañkat la mu wax ca ab vidéo nag moo tax gaa yi jàpp ko naka noonu Khadim Ndiaye moom i takk deri jàpp nañ ko lépp ci ay vidéo la Guy Marius Sagna Cheikh Oumar Diagne Abbas Fall na hëy lu hëpp tuuru yëf yi jégg na dayo fi mu toll nii ku sëqal rek ñu jàpp tëj kaso loolu jaaduwut leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Cheikh Niass njiital groupe Walfadjri nee na fa ñuy porter plainte yóbbu ci yoon Babacar Diagne ma nga xam ne fa dog seen télé ba tax tàkkatut lépp jëm ci mitin bañ doon wane Mbàkke nee nañ fañ leen a jaay doole ci 24 heures Cheikh Niass ma ngay sàkku ñu dàq Babacar Diagne ca Sénéra Bougane Gueye Dany ne man faay ñaawlu coupé gi ñu coupé télé Walfadjri ba tey nee na man it faay ñaawlu mitinu Pastef bi nga xam ne préfet bi fa ko aaye woon ca Mbàkke loolu du dëgg du yoon ba tey nee na faay ñaawlu pexe yi nga xam ne nguur gi mi ngi koy def ngir teree bokk ci wote 2024 yi ab adversaire politique ma ngi ko ñaawloo ca indépendant yéen kaay Vox Populi di ñu xamal ne Pape Alé Niang tontu na njiit réew Macky Sall naka noonu Thierno Bocoum ak Abbas Fall ñoom ñëpp fa ñoo tontu njiit réew Macky Sall ci lim fi wax barki Dembo Ndiaye naan réew mi du ma ko bàyyi ñu koy taal ak yee fitna Vox Populi mel ni ku naan ko ñetteelu mandat bi ñu njort na fa nga ko bëgg a laaj loolu nag moo nar a taal réew mi leer laneen lu leer ba yegg ca nan ñi ja mooy ne Moussa Diop borom AG jot na ma ngay nettali li fi amoon si ay jamono bañ jàppoon njiit réew Macky Sall tëj ko ci ab néeg lu tolloo ñetti waxtu ñu ne déetawaay ma ngay wax nim nar a yore réew mi bés bu nekkee président ma nga ca Walfadjri yéen a kaay yor yéen a kaay xëy moom di ñu xamal kan mooy député bi ñuy wax Cheikh Thioro Mbacké jàmbaar dëgg la les si ko yéen a kaay di ñu xamal na waa PS ya ña ca ëpp doole fa ñoo d'accord ci candidat wu Benno Bokk Yaakaar ci 2024 bi maanaam d'accorduñ ci aw seen yoonu bopp rawatina Aminata Mbengue Ndiaye moom fa bëgg ñu continuer rek di ànd ak Macky ci Benno bi keneen ku ànd ak njiit réew Macky Sall di ko jàppale mooy Doudou Ka le réveil yéen a kaay nee na Doudou dëggal na d'accord na ci ñetteelu mandat njiit réew Macky Sall ba pare nag fa ëlbati ko moom Doudou Ka yàq Ousmane Sonko kaddu yoo xam ne weñ wu ci dal dee yaw seetal nee na Sonko du dara du tus te ñun suñu réew mii duñ ko jox koo xam ne anarchie la fi bëgg a andi lu neex waay def kenn du respecté loi wala institution réew mi loolu baaxul ci am réew te réew sax fa warta doxee noonu li doxoon diggante njiit réew Macky Sall ak Idriss Seck di ab déggoo boo xam ne moo doon Idi nekk candidat Benno Bokk Yaakaar wuutu fi ëllëg Macky bu ko Sénégalais yi falee l'évidence yéen a kaay nee na fa mel ni nag war am na maanaam réeroo ci diggante ñoom ñaari kilifa ba ñett fi mu toll ni ñoo téye Kaolack ak lépp lu koy doxal ña nga ca te mooy Pape Demba Bitèye Serigne Mboup Ahmed Youssouf Bengeloum président conseil départemental bu Kaolack l'évidence yéen a kaay moo ñu xamal ay taxawaay yoo ñuy amal ca diwaan ba Direct News moom di ñu xamal ne liggéeykat yi fa ñoo mer ba futt jëmale ci patronat bi lii yéen a kaay di ñu xamal ne maître El Hadj Diouf 28 février ci la ko kilifay avocat yi di déglu xool ndax fañ koy dàq carrément ci avocat yi dootu ko nekkati yéen a kaay bi ne li tax nag gars yi nar koo teg ay daan mooy fa am ay politiciens yoo xam ne bëgguñ maître El Hadj Diouf bokk ci procès Adji Sarr Ousmane Sonko bi ndax moom maître El Hadj Diouf li mu xam fa bëri de le quotidien yéen a kaay na ko li ci garaaw mooy fa am ñaari avocat yoo xam ne fa ñoo bokk ci ñi ko war a attee te ñooñu ay adversaire maître El Hadj Diouf lañ bokk na ci maître Bamba Cissé te ku sa wujj di sëlëm fa nga yéex a set de li set wecc mooy li Sénégal xaatim diggante mook France ngir képp ku nekk France di sénégalais tooñ réewum Sénégal wax loo warta wax njiit réew Macky Sall wala nga def tooxi doona rek boobaa fañ lay andi Sénégal delloo si la léegi Sénégal moom fi mu toll ni noppi na France dañuy xaar ngir ñu tàmbali koo jëfee l'observateur moo ñu ko xamal tàggat yaram Ligue des champions del si waat na jongante bi ci gën a fës nag tey mooy Paris bii dalal Bayern Sadio Mané nag du ca bokk Mbappé fa gaañu woon waaye dina ci bokk stade yéen a kaay ñu ko xamal regard yéen a kaay fa xëy amal regard xool
célibataire yi nga xam ne fa ñoo sonn lool di ay jigéen fa ngay gis soxna soo xam ne fay nekk jànq njaga maar ba mujj nekk jeeg du am sax jëkkër ndeysaan kenn ci ñoom ne man faa bëgg jëkkër lool waaye yàlla mayut ma ko nit ñi sonal ma ak wax ji bëgg naa sëy waaye jëkkër moo yombut fi mu toll nii turbine yéen kaay mel ni ku naan ko bésu tay bii la ñu jagleel ñi bëggante Saint-Valentin xanaa nga ñaan yàlla mu bañ laa raw nga doxee fi am jëkkër bés bi yéen kaay ne Saint-Valentin bés bi ñu jagleel wàllu mbëggeel ñi nga xam ne fa ñoo amee laago handicapé yi ñoom nan lañ koy dundee benn xale bu góor boo xam ne fa amee laago ci yéen kaay bi nee na man faa bëggante woon ak benn xale bu jigéen lool bi ma demee ne boor koo takk fa bañ te xam nga lu tax ma bañ a sëy ak man ndax man faa laago handicapé la waa ma ne waa xam nga mbëggeel moom seetul laago ak ku laagowut te sëy tamit lépp lu war jëkkër mu war koo defar soxnaam woy laago yi mën nañ koo def fa ngay xodd sa jabar fa ngay jëndal yëre sa jabar fa nga koy jox mu lekk fa nga koy jox néeg bu mu tëdd ba pare fa nga koy dëkkoo ca biir néeg ba loolu lépp ku amee laago mën na ko kon dee leen sëy ak ñoom ay nit lañu bàyyi leen di leen xeeb te nag laago du wees de